La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Cheikh Moustapha ne ñi ngi nuyu nag njabootul islam gi fi daje di njabootu Serigne Touba di njabootu Cheikh Ibrahima Fall ci turu sunu jëwriñ ji toog di Serigne Falilou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta ñi ngi ñaan sunu borom mu yàggalal ñu ak dundam te wéralal ñu ko moo rakkam yu baax yi mu àndal di njabootu sëriñ bi ak nun murit yépp nag xam naa di joxeeti ay cant rek ni ginnaaw bi li nga xamee ni li ne ci biir xolam mënu koo wax lépp mënu koo wax lépp mënu ko wax lu lépp ci ay cant ak i ngërëm yu dox digganteem ak murid yi rek ne lépp nag taxawaay bis bi rek ko waral moom de ku ne xam na ni wóotewul bis bi dafa wuy si borom bis bi rek walla boog dafa wuy si ki woote bis bi tàmbalee ko ci jëw niñu Sëriñ Tuubaa ja jaar ko ci jëwriñu Cheikh Ibrahima Fall ja jaar ko ci jëwriñam di jëwriñu Cheikh Moustapha ji ñi ngi ñaan su borom mu yàggal seenu dund te wér leen ñu leen ñoom itam ci barke Cheikh Mamadou Falilou kon nag Serigne Assane Falilou yow itam yow mi nga xam ne njabootu Cheikh Rafal gi fi daje di sa rakk yu baax yii kàddu yi moom yaa ci jiitu sëñ baa ngi leen di sant cant goo xam ne bu yemoon ci yéen kat doy na sëkk bu leen santee rek sant nanu nun murid yépp te sant na leen nag ndeke jekk bis bi moom bu dee ñëw ni mel ci ñun noonu rek lay mel ndax mbett lay doon ci ñun yaakaaroon na ni daal taxawaay bii boo gis moom borom bis bi moom ginnaaw bis yëpp moo leen rafetal nee ba leen di suñu borom di rafetal daraja am jaa tax kon faawu bisam rafet jortoon na ni li nu sunu borom di baaxee ci bis bi du mën a toll nii du mën a mel nii du mën a demee nii mbett la ci jëwriñ ji toog mbett moo xam ne moo waral cantam yu rëy yii lépp bis bi jàppandi na ba mu xëyee ca Mbàkke di dox doxin wu yiiw ba ñëw ci jàmm waaye nag mu fekk fi jàmm itam ju bari lool ànd ko njabootam gi nga xam ni ñoo ko nekkal ci barab bii di Touba Thiès ci quartier Cheikh Ibrahima Fall bii nekkin wa nag rafetlu ko lool muy loo xam ni
bu dul woon ak bis bi itam jàpp gin ko jàppal barab bii nga xam ne lum ci bëgg lu nekk nam ko bëggee noonee lan ko nii defale loolu rekk day bun ci yemoon jar na kàddoom yii jaral na ko kàddoom yii rawatina bis bi nga xam ni nag nekk ko moom lépp la nekkal booy wax daal da nga naan bisub ñépp di bisub fépp di bisub lépp it loolu la bis bi boole ndax ki tax ñu koy def nee moom gis na taxawaayu ren bii moom sëñ Fallilu taxawaay bu nekk am na waaye day mel ni bii nag moom ab tàmbali rekk la ca kanam rekk lay jëm nag insha Allah bii sëñ Amdi sun nijaay ndax ñëw nañ ñoom ñépp nekkal leen fi rek nekkal fi rakk yépp it moom daal li sëriñ bi jubloo wax ci bis bi mooy li nu yàgg dal ñun mooy seral xolub sëñ bi rek loolu nag mooy ndamul murit bi mooy ndamul murit yépp it te defati nañ ko nag noonu lañ ko mën a waxee kenn ku nekk yaa nga denc sa biirub xol cant goo ëmbal sëriñ bi nee bi nu sunu borom baaxee ñi nu sunu borom baaxee bis bi mel ni te ku nekk jàppoon ni faww dina ne mel nag moom waaye nag du egg fii nag loolu lépp nag yërmande suñu boroom yim doxale suñu diggante sëriñ bi rek moo tax lu excité baatum ndigal ci ñun su egsee rek mel na ko borom baat bi bëggee kon Cheikh Moustapha nee na jërë ngeen jëfati na ko sëriñ bi daan waxee rek nga xam ni cant gi moom doo xam ci wàll gum gën a waree ndax taxawaayu wàll yépp a mat tuddukati yàlla yi nga xam ne ñoom lan mujj déglu ba ca tàmbali taxawaay bis bi nga xam ne mooy ñi doon taxawal kër yi di rakkam yu baax yii ànd ko murit yi ak seen jëwriñ ji nga xam ni moo dawlu si woon kilifaam dawlu si it ay kilifaam itam mu ñëw fekk fi rakkam yu baax yim àndaloon foofa day la liggéey bi tàmbalee woon taxawaay yi moom dara desul lépp a mat ci googu wàll li ci des nag mooy teraanga ji teraanga yi moom li nu koy defee li sëñ bi mën a wax rek mooy lépp a mat rek ginnaaw fee la tàmbale woon ba fii ci lépp mat rek kon lépp mat na rek la sëriñ Fallilu mën a wax ci ak gàttal ndax mënees na koo topp benn par benn bi gan ñi ñëwee dëkkandoo yi nu fekk si nga xam ni moom dañuy waxi ren waaye ndek jekk
noonu lañ koy defee mooy génn kër yi jox ko gan ñi jox leen mboolem cër bu war a dox seen diggante ñoom lislaam nangu ko te lislaam nangu ko rawatina ak taalibe nag yooyu yëpp joxe nañ ko ne wet goo dox ci liggéey bi bu doon ca Manding ma danga naan wàll goo doxe moo gën a leer ga ca des ne noonu rek lañ ko mën a waxee lépp mën a sotti lépp mat na sëkk nunu war a taxawoo sëriñ bi jortu na ci xolam ni defale nañ ko noonee kon nag moom itam ku neex a jëfal la as gor daal loo ko defal rawatina def boo xam ne waru la nag lum néew néew su ko yëgee yëgga doy na ca teraanga ji sëriñ bi def cant gum ñi ci sant gore rek moo ko waral ne ñun gàlluñu ko dara danoo bëggoon a yor léppam di ko defale nam ko bëggee ndax jaayante gin jaayante ca ka njëkk a jaayante defoon noonee nee bu ko ñëpp dee roy rawate na ñun ñu ànd ak moom nag nga xam ne bu dee ab taala ku tàkkale rek fii nga tibbee ci moom ci kër Cheikh Ibrahima Fall kon nag sëñ baa ngi sant ñëpp cee gërëm ñëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi di ñaan yàlla sunu borom képp ku wuy si ci bés bi ku ne lay sëg bëgg rek ak nanga ko bëggee sunu borom day yal na la ko defalee nu kawe sun njort ci darajey Cheikh Mouhamadou Falilou ci darajey borom bis bi nga xam ni moom ñaan gum rafet njortu la nga xam ne li ñu wax ci bis bi day loo xam ne xajul ci am xel ci ab xol la xaj day lu nuy yëg waaye du lu kenn ni xam ba tax na am na ñoo xam ne boo daje woon ak ñoom jërul leen a wax jërul wax ak ñoom ci bis bi ni ngir li ci Sëñ Tuubaa wax lépp ni ko sëriñ bi waxee dee su ko wax ñëpp rawatina boroomu jàng rek ka jàng moom lam xam ca xel ma la nekk te li fi sëñ bi indi nag xajul ci am xel ci ab xol la xaj moo tax lu nu yëg la waaye du doon la kenn di xam des ko yëg rek waaye di su ko xam kon yéen ñi sunu borom baaxee ngeen yëg li wala ñun ñi sunu borom baaxee boog ñu yëg ko am na ndimbalul sunu borom bu wér a wér nag sëñ baa ngi dellu di ñaan sunu borom yal na ngeen yàgg a taxawe bis bi di ci làq ngërëmul borom nag di ko defale ni mu ko bëgge woon ndax kiy wax ca lislaam rekk tax xam na ni
yéen ñi ànd ak sunu jëwriñ ji dey ko lislaam rekk tax a jug ngay xool nag guddi gii te bëgg ci attan nag melo yi nga xam ni moom lañ bëgg ku ko def ci bis bii wala ma noppi nag defe ko bis bi ndax teg ko ci sunna moom du dara lu dul teg ko ci la sunu borom santaane loolu nag ku ko doon seet seenu def yéen day mel ni du ca xebet lu bari bokk ndax lu nekk sàmmoonte ngeen ak moom ndax bis bi bëgg koo defee rek ni ko borom santaane nee na jubluwuñ ci daal moom garambaasu wala léebu la sun borom dogal cam am rek fi ne ku nu dégg it baa nga seetaan ko di nga xam ne lii lañu wax fu nu jaar ci guddi gi fu baax fu ne nangu nan ñu woneel ñu ko fa su fekkee ak baax rekk fa nekk tamit dëgg ca ñooña duñ ci xebet dara dina xam ne ki santaane bis bi moom nii rek la bëgg ku ko ni defee def ngeen nag la ci ëpp noonu rek lañ ko bëggee bari na ci barab yoo xam ni suñ faboon lan fa doon def di ko wane ci jataay ñu baax ña ne faw am ci cër yoo xam ni nag moom seen xel dina ci xebet lu bari loolu lépp nag suñu borom baaxee na leen ko yéen sunu borom baaxee na ko ñun ba amu ci kon nag warees naa rafet njort ba baax a baax ndax liñ ci diggee li muy rëy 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 ko defee nan ko diggee rek moom lañ ci diggee ci bis bi noonu la de kon yéen ñi nga xam ne suñu borom baaxee na leen nun ñi nga xam ne suñu borom baaxee nañu ban tege ci woowee yoon loola ndimbal la nee moom daal nee na mi ngi tuub kàddu yi sëriñ bi di waxlu tama di ko gàttal daye dama bëgg a noppal suñ kilifa bëgg ñu noppalu ñun tam ndax bari na fu nu yegg ci wax ji te jëru ko la cay farata mooy ginnaaw defal nañ sëñ bi ak bëggam nam ko bëggee su ci baatu ndigal toppee bàyyi ko ci jëwriñu sëñ Tuubaa ja ba jëwriñu Seex Ibra Faal ji ne lum gudd gudd mën nañ koo topp di wéy nag waaye def bis bi nin ko santaanee noo ngi jàpp ni noo ngi jortu ni joxe ay cant ci jëwriñ ja ko woote woon ak ña ko tàmbali ca woote ba ak ña ko jàppale ñépp ca woote ba loolu moom gudd na mat na doy na loolu mat na sëkk nag kër ji ngeen dëkkee jubluwun ci lu dul bëgg ki nga xam ni moom la ñuy kër yi ngir moom bu bëtam tegee ci ñun mënuñu jërë ngeen jëf sama xol sedd na ci li ngeen doon def nee loolu dongu mooy yëngub murid yi loolu nag am na ci bii bis kon nag lam doon def ku nekk la nga ci doon def te sun borom rekk tax nga di ko defal sëriñ bi nee na mel na nam ko bëgge woon sant na la ci gërëm na la ci loolu nag ub na bu doon ab néeg la dañ naan buntu ba
kàddu googu dañ na ko kapp nag bu dee kër ga it noonu kon sëñ baa nga doolee sant ci gërëm rek di xam le ni ndigal yi day du jeex rawatina ñag ñun waa kër Cheikh Ibra Fall lu àdduna yàgg-yàgg ñuy jëfe ndigal ñun ànd kook àdduna ci yàggaayam woowee waaye la ci sëriñ bi di ñaan nag mooy fu baatum ndigal bi egsee rek te fekk ñu ci àdduna ñu jëfe ko nam ko bëggee loolu mooy ak ñaanam digganteem ak murid yi buñ mënee bëggu sëriñ bi te moom xam ne la bëgg dinañ ko defal kon nag bu fabee ak cantam jox ñu ñun tam ñoo ngi koy jox suñu cant nun murid yépp nag góor ñee jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi teraanga ju réy ji nga xam ni terale na ko ci bis bi muy loo xam ni gor su ne bu yemee ci teraanga ji faaw mu bégle ci ñun ñuy teral faaw mu bégle ni ñu ci ñun ñuy teral ci teraanga ji ndax faaw mu bokk ak ñun nee kon daal ñu day faal ñoo ngi sant cey doole gërëm ñaan nag sunu borom mu doole guddal saw fan yow tam doole la sag wér doole dal gi ak man gi kartan gi ak man gi boole la ko ak sa rakk yi nga xam ni ginnaaw loo leen yéene sa yéene ji ci ñoom lu muy rëy rëy ñoo ngi jàpp ni ju ko ëpp mi ngi ci seen xol yi te bëgg koo man nag jëfal la ko kon ñoo ngi delloo cant yi ñu itam di ñaan yàlla sunu boroom mu dolli sa yéene ci ñun àggale sa yéene ci ñun waaye àggale sunu yéene ci yow itam jortu na ni sax yéene ji moom du mën a egg ndax xol yi moom ñii ma gis luñ jëf-jëf lu ko ëpp say biir xol kon daal di leen mat a ñaanal mooy nan jëf seen digga yow lu sedd seen xol yi guy nag te sedd sa xol yow tam sedd xolu ñu baax ñëpp loolu ñu ngi ko ñaan suñu borom ci yërmandeem ju tal ji yàlla na nu ko nangul nag kon nee dafa am nag kàddu yoo xam ni itam nan ko cee bëggoon a sosal sëñ bi ndax wax nañ leen ba tàyyi ni leen ka doonoon jëwriñu kër gi dey kilifaam ko doy la ko ci wàll yëpp di suñ waajur woowee di suñ kilifa muy Serigne Cheikh Fall Khady Gueye ñaan suñu borom mu dolli ñu ngërëmam ya ak kilifaam ga ak kilifaam ya jëwriñ ji ko fi nekkal ñu naan ko sëñ Fallou Cheikh kenn ci jëwriñ ñi kër sëñ Touba yi ñu naan ko Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Souhaïbou moom la ne waaye Serigne Cheikh Say waaye day mel ni noonu mooy tur ba gën a jub sëñ Cheikh Mbacke moom Serigne Souhaïbou Mbacke moom Serigne Touba woowu tur daal jub na jot na itam sëñ Fallou daa wax ni sëñ Cheikh Say da koo wax ni ko dama bëgg ñu dimbali ma ci am ngóob samali
ca tool yi tudd Touba Samali maa ngi ca Jolof mu bëggoon nag ca lam dugaloon ci sama nopp moom sëñ Fallilu ma bëgg nga dimbali ma ci waaye nag nga waxal ma ko sëriñ Fallilu ba mu dugg am noppam loolu mooy wax ji njëkk ja fekkoon sëñ bi nekk ci baatum ndigal moom itam nee na dañ koy tudd di tudd jëwriñu kër gi mu ñëw waxe ko noonee mu yónnee kàddu yi sëriñ bi loola nag mel ni tey jii la di biir altine talaata asamaan sette àllarba ñi woote loolu la ñu wax day mel ni loolu la ko wax moom itam waaye moom jëwriñam ji toog nag di sëriñ Fallilu mu boole ci yërëm sëñ Fallu Seex ak njaboot googee mu bokk ak moom ak ñun ñi nga xam ne lu nekk mu ne ca lu nekk it ñu ne ca ci xataay wii ndax bari na koo xam ne moom bu jàppee bis ba noppi te ngay moom muy yow te bis yi du jeex bu la neexee jàpp beneen teg ca dafa am ñaari bis yoo xam ni dañ leen a jàpp ba noppi tam jiitu muy bis bu Cheikh Bassirou Fall alxuraan boobu mu daan tudde Cheikh Ibra Fall ca ñu bari di ko ca fekk ci waa kër Cheikh Ibra Fall ndax ca ba muy tànn bis bi booba jëwriñu Cheikh Ibra Fall ja di Cheikh Mamadou Fallilu mooy kilifaam bu ko ni woon bu ko def du ko def mukk moom sëñ Bassirou kon ci ndigalam la ko defee mbalem Touba mi nga xam ni ku mag ci waa kër sëñ Touba yaay doon sëriñ Touba kon mel na ni sëñ Touba ko digle woon mu njëkk ma ak mu mujj mi di Cheikh Mamadou Lamine Mbacke moom sëriñ Fallu ñeen suñu borom mu dolli seen ngërëm ya kon ndigalul sëriñ Touba la te moom tam daa làgg ci xorom murit yépp nin bëgg ku ko ni jàppe ndigal muy fukki fan ak juróom-ñeent ci weer wi nga xam ne kon du soreek bisu tey bi bu dellusee te danoo baaxoo ñun waa kër sëñ Modou ñu te it donte dañuy am benn fan ba ñaar ca Jannatul Mahwa jàppale ko sëñ Bassirou ndax ànd gi mu àndoona suñu kilifa ga yooyu xataa yu tegaloo nag jooju yërmaane moo daw ci sëñ Fallu jëwriñ ji mu jëme ko ci njaboot gi waaye nag li wolof di léebu rek naan lu cin xat-xat bokk ci as xorom ginnaaw foo mu ñu woote booba faaw la nii man dem ca rek ku fa yendu ba liggéey ba yegg itam nga mën a dellu si ci wàccaay liggéey bii ña jotiwul man caa nekk ñoom ba ña joti woon dem del si fekk ko fa loolu rek mooy xalaat yi ndax moom day am loo xam ni buñ ko waxoon ci njëlbeen ga day am wet yoo xam ni dees na ci mën a soppi neewaay bi ñëwee ba tey dafa mel ni soppi gi daa xat nekkoon dañ koy ñaan booba ni ko bàyyi ba mbale mi jàll moom bala ñoo dellu ca liggéey ban tëraloon nee boobu lu mu yàgg-yàgg
moomu ngóob lu mu yàgg-yàgg dina fa xaj ndax mën naa doon cërëb ku sa yaakaar ne ci sëñ Touba rawatina ki Seera Faal di buntam ci sëñ Touba rawatina ñun waa kër sëñ Moyinte ñi nga xam ni mooy suñu bunt ci kër Seera Faal noonu la ko mën a waxee neew moom it nag kon murit ñu bokk bàyyi xel loolu bu talaata jaa ñu jéem loolu yi ku fa yenn bisub àllarba ja cër boo xam ne ñaar ko bokk loo jox kee soo bëggee cër yi yem wala boo bëggee ñu yem ca bu yeboo nga jox ko ca des ku ca dem daal yenn fa àllarba mën a wàññi ko nag defal kii la nga defal kookee ndax bis bi moom dafa jëkkoon kon nag buñ ko defee noonu lay noppale loolu nag Cheikh Moustapha nee na moom mii jëwriñ ji mi ngi koy fàttali ci juru sëriñ bi ñun njabootu sëñ Modou Aminta Fall gii nag ak njabootu sëriñ Cheikh Fall Khadiga yi nan bàyyi loolu xel def ko ci suñuy xol fas ko yéene ca ñaan suñu borom itam xanaa mu defal ñu ci ak jàppandal rek bu fa kenn loru bu ca kenn lore na fa ñépp bokk am jàmm ku am wéru dem ca ak man ga yal na nga am jàmm ba dem ak jàmm del see jàmm loolu itam mën naa dugg ci kàddu yi ba leneen toppaat ci rek kon sëñ baa ngi sant ñëpp ci gërëm ñëpp nee bii bis daal moom mi ko jiite woon ci sunu wàll seere na ni lam ci bëggoon defal nañ ko nam ko bëggee ba defe ko nu kawe njortam kon jërë ngeen jëfati murid yi kon nan bokk ñun ñëpp rafetal suñu jot ci suñu bëgg xam nin ko bëggee suñu borom moo na koy defale noonu ci darajey borom bés bi ak bés bi nag jërë ngeen jëf sëñ Assane kon ay kàddoo ngoog yu bàyyi ko ci sëriñ bi xanaa nam ko daan defe rek bu duggee ci biir ba waaj àgg fa kilifaam moom itam ba xam luñ koy digal ñu ànd ak moom ca loola nee jërë ngeen jëfati nee buñ ko mënoon lim par benn kon tam dees na ko def de waaye lim nañ ko nag nii bis bi njëkk ban taxawale woon kër yii ñu toog wala bis ban ko xalaatee ba bisu tey bii lu war ci diggante bi tey lu murid di war a def nañ ko faal kon faal loolu lépp a ngi ci biiram ñëpp a ngi ci biiram it jërëjëf faal kon ñu ngi ñaan dellu ñaanal sëriñ bi ak yàgg ak wér ak man go sax dàkk te ànd ko yow nag faal jërëjëf faal kon murid yi sëñ baa dollu joxe ay cant rek waaye jaar ko ci jëwriñam ji di aw làmmañam muy Cheikh Moustapha sëñ Fall nee na jërëjëf Fall nee na kàddu yi mat na sëkk nee ni ko sëñ bi waxe woon dey yokku nga ci lu baree bari rafetal nga ko it ba kenn ku nekk dugg na sa xol man nga koo jariñoo waaye lam leen daan wax ji sax mën naa ñàkk ginnaaw gëm ngeen ni sëñ bi lem wax loolu la def kon ne mën naa bañ a wax moom mii
ndax daa waxoon Cheikh Moustapha mooy sama bopp di sama làmmiñ di samay bët di samay tànk kon bu waxee rek sëñ bi wax na waaye wut nag nee na lam daan wax naan wut la ca dàq nga am la ngay wut ginnaaw nag liñ doon wut am nanu ko kon sant rek moo ci des ndax guddi gi day guddi ñépp ku ci am la nga bëggoon war ngaa sant yàlla bu baax te yéen de am ngeen ci ngërëmul sëriñ bi kon liñ ci bëggoon am nan ko ci te seen jàmbaar ji baax ja da daan wax naan Cheikh Mamadou Falilou man seere laa su mat seere kon nag li ngeen rafetle dee leen ma ko won ndax man lu ma wax yàlla ci yéen man Cheikh Modou Fallou loolu la yàlla jàpp kon li ngeen ñaawle dee leen ma ko nëbb man sëñ Modou Fallou waaye yaakaar naa kat seen jëfi guddi gii ba ñu leen ku leen ko fay ba ñu leen nit ku leen fekk fi ngeen ko doon defee ba ñu leen nit ku ko nettali fenn jëf nag bu baaxee noonu lay mel kon sa borom mi nga xam ni mooy fay jëf yëpp tey nungu jëf yëpp yal na nu nungul suñ liggéey bii te fay ñu ci lu kawe suñ njort ñaan nag nin fi ñëwee woon ci jàmm yal nañ ko delloowaat ci jàmm fekkaat fa nu jëm jàmm ten bàyyi fii jàmm bis bi nga xam ni du mën a ñàkk mukk waxtu wu nekk ñuy ñaan di ko fekke sëñ baa ngi ñaan sa borom jotaay bi day mën naa am ñi ko fekke woon ëpp na nii ndax yitte yi ñoo bokkul ak soxlay jamono ji waaye sëñ baa ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi bis bi yàlla na nan fi bokk teewaat diwin ca kenn bañ ca manqué nee na te kenn ku nekk nga ànd ak jàmm ànd ak tal te jàmm kat wax na ni Sëriñ Tuubaa nee na moo gën tey jii moo gën ëllëg ndax lu waay am lu dul jàmm sañ ngaa jaay loola wuti jàmm sëñ Fallu Mbàkke mu baax ma cay jàmbaaram ja nee na sutura ak jàmm danoo bokkul nee na jàmm gën sutura nee sutura moom day mel ni yow mu sàngoo sa mbàjj waaye du tee nag ca biir tàngaay la nga yor ca aw mitit wala aw naqar ba loo bëgg ca amoo ko nee kon faaw nga am ko ci biir tàngaay la nee jàmm nag dara dul metti ca ngay am la nga bëgg lépp kon nañ leen am jàmm murid yi nee murid yi nan am jàmm ñëpp nee Cheikh Moustapha sama xol sedd na bu baax a baax ci góor ñi ak jigéen ñi mag ak ndaw nee li daal mi ngi ñaan mu doole yàgg lool tànn ku wér fiddil la nag laxasaay yi bu baax a baax cin amul lu dul moom ñu jàpp ko muy sëriñ bi rek sëriñ bi rek ka fi nekk waaye loo am lu dul sëriñ bi soo ko amee saay-saay mën na koo am ni yow baa mu ëppale la ca waaye lii ñu am du alali saay-saay alali kun dimbali la kon nañ ci góorgóorlu bu baax ci jàpp ko ak taalibe rek ka fi ne lu waay am ca amoo ko amagoo dara waaye lu waay ñàkk ca am ko am nga lépp kon nee na yàlla nañ ko am ba man koo liggéeyal sëriñ bu baax a baax nee am jërë ngeen jëf nee sama xol seet na bu baax a baax rek
nee na nag taxawaay moom benn ump ko ci gis na yëpp ba ci addi yi gis na ni ci murid yi pëstéefoo ak nim leen ñore ak nin ko bëggee waaye ñu ñaan suñu borom rek mu dimbali nu ba li ci sunu bëgg ñu gën koo man te yàgg koo def lool ci barke borom liggéey bi nee jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf amiin Fall amiin amiin Fall amiin laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.